assalamualaikum bayfal bangi syahre badum bay asan jom papa ya nomor 2 kindu tu la fatte ci aduna dama commencé video yi rek ma gis commentaire ñepp na man waxal ci papa ya da waye kindu fatte sa bu man papa ya du ma sa fatte ci aduna ndax ba legi ma ngi and ak mom nak nit ñi bu ñuy antal so dewe rek ñu bayila kindu and ak de waye asan sama frère la e ba legi ñu ngi and man ak mom ma ngi ñaanal suñu doom yërem ko xari ko aljana jambar bayfal yalla ko serigne touba teew ci barki mam sey ibrahim fallam ñu koy ñaan ci barki wër goor yi diko massa wat wat ngej yi diko massa wat aduna yépp da hasan djob aduna la yépp lo bay xal bi duñu massa fatte ci aduna ñu lay ñaan suñu borom yërem la xaar la aljana la ilaha illallah ñu lay massa wat bu baaxa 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 baax hasan djob bay xal bi yalla yalla yërem la xaar la aljana